non mais j'ai eu très mal vous yéen da ngeen di foog ni man sama naqar yi duma ko wane mais mën naa ko wane en rigolant. Oui, mais c'est ce que je dis. j'ai des potes yoo xamante ni tu sais y a des gens yoo xamante ni dañuy xaritoo ak yow say ndam duñ la ci tooñ de mais sa yooyu lañ lay tooñee ay Cheikh Ngooñ ak yëpp dégg naa ko barke yàlla xale yi duñu xam émission boobu mais yàgg na lu ne lañ ma daan woowee ay Cheikh Ngooñ mais du ma jooy incha allah tey du ma jooy et ça m'a marqué hein. ça m'a vraiment marqué je te promets. mal koo dégg mu naan la dara safuma dara saf na ko koo dégg mu naan la man faalew ma wax it ñi koy gën a wax nag ñoo gën a am naqar man maa fi daxoon wax non man faalew ma nit ñi mbàyyi ngeen ni bu ma ñibbee damay teg ay serviette du ma fompee samay rongoñ ak mouchoir ay sarbet laa koy fompe tellement tu pleures tellement tu as mal da ngay dem ba dafay yàq sa relation ak nit ñi parce que foo dem soit di nga foog ni dañ la koy xoolee wala di nga foog ni ñëpp a yam fekk ñëpp yamuñu li muy impacter mentalement d'où cette importance de parler de santé mentale à travers sama médiatour bi li muy yàq moo ëpp lu muy defar yow ku la ne li mu ree moo ëpp lu mu jooy ci carrière am kon xam nga li ma jooy ci sama carrière bëriwul mais ça li mu yàq moo ëpp lu mu defar aujourd'hui par exemple da ngay toog ñu ne la des émissions comme The Voice Afrique yaa ko waroon animer mais malheureusement équipe de production bi ñu ñëwee Afrique jaar Côte d'Ivoire gis ni yow yaay làkk français ci télé yi nekk Sénégal ñu copté la pour nga def ko quand ils ont appelé au Sénégal pour xool kan moo leen mën a mettre en rapport ak Pape Cheikh première personne bi mu jot lu bon la ko wax ci man wax bu bon c'est-à-dire exemple voilà vécu la dama ko dund en fait c'est un exemple que je te donne à travers ce que j'ai eu à vivre aujourd'hui tey par exemple da ngay toog ñu wax lu ñaaw nit ki koy wax day foog ni yow la koy wax fekk non seulement yow la koy wax mu ngi am lu bari lu mu yàq mais itam mu ngi koy wax sa ay mbokk parce que sa yaay du nelaw sa papa du nelaw tes enfants ils en souffrent tes amis ils en souffrent mënuñu xam impact bi barki Serigne Bamba koo waxal lu ñaaw di nga ci am xol bu sedd parce que dina dund naqar bi mais du nekk naqar bu ndaw dégâts collatéraux yi nit ñi duñ ci sax bàyyi xel. Cette histoire de Voice Afrique par exemple quand j'en parle mais j'ai très mal mais imagine consécration weesuwul ngay jóge sa dëkk ñu lay gis ci yeneen dëkk ngay dem di représenter Sénégal di fa am sac mais yow ñu ne lii Pape Cheikh Diallo la ñu bëgg mu def ko on t'appelle toi nga ñu leen déedéet bu leen ko jël ndax lii ak laa ak lële am na ay rumeur ci moom lii ak laa ak lële am na waxu ñaaw yoo xamante ni bëgguma ko wax ci plateau bi parce que ci feel good la ñu nekk nii te dama newoon du ñu jooy mais quand même ça fait mal nga toog tey ak sa yaay nga jékki-jékki dégg ne bett nañ la bërëb sàngam par exemple mu leer la ni la ñuy wax ak sa aqulaay taalaa du dëgg c'est-à-dire tey les gens ont tendance et je l'ai dit tout le temps je l'avais dit tout à l'heure les gens ont tendance à penser que dara safuma wallaay li ma saf bëri na nit rek laa du ma wàlliw du ma xut bu samaan damay jooy damay reetaan donte ci sama carrière bi li ma ci am ci lu neex moo gën a bëri mais les mauvais moments yi ma ci dund yéenewu ma ko sax sama noonu des nuits yoo xamante ni nelaw ma yéenewu ma ko sax sama noonu des moments yoo xamante ni da ngay dem jàkkaarloo ak nit mu leer la ni kii démb moo yàq sa der mais da ngay toog jàkkaarloo ak moom parce que yéen ñaaree liggéey ça je l'ai vécu plusieurs fois et nit ñi ils s'en foutent de te faire mal léegi ki ciy génn mooy ki naan dara safu ko koo dégg mu ne dara safu ko rek xamal ni mu ngi souffrir te nañu moytu ay yàq yu sooyam yow li ma neex ci yow doo tontu dëgg la tontu baaxul munoo fuñ la waxalee lu ñaaw nga toog tontu mais la ngay dund yàlla bu ko sa noonu dund man de li ma ci jot a dund ci yu ma naqari donte si c'était à refaire j'allais refaire ça yàlla bu ko sama noonu dund franchement